Assalamualaikum. Yéen ci répondeur may sa wali alors gañu bay leen ma sen message way dina leen delo sen bataxal inshallah. Jaji fete. Allo may sa man la kiné so joté sama message nga wo ma sé urgent te duguma yow rek lay xaar sama mune rappeler. Limay xaar wallahi wallahi. Kal la xaar wallahi wallahi. Dekk xaar wallahi wallahi. Lan la xaar ساتي الليل نمو اللعبة يخولي نعم فنجا يلي مرنا بيخار يكار الليل دي لباخ ويمان دال بيتوني يكار ديلان لما سجرنا غارو مدكي لدين سمخور لنام نعم ويمان دال بيتوني يكار Daila le masa jala sama se masa jo Mamu madake ni den O maseti bane khle moko falale Bino na fijak barwer te mom lay udel legi sa to tour mamu mane khone vune I'm not afraid to die.